Bura Ravens. Le choc des titans, le choc des champions, le rendez-vous de classe mondiale. Le choc des chocs. Deug Al Bura Ravens, il y a un événement pour Madina. Le choc des chocs. Je suis très heureux avec moi. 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 Je nga xamni tay lamb lepp ñu ñoo bokk nday ak bay jëna sa da ngay bëreng bëss daan ko paré yow nga am ñewante ci mom day dégg day woon tay ci fo mo leen bolé mais yena bokk bay kenn ku leen lay fé da nga yobul sa jabot kon jarul dara di ñaaw na mbeuri gëna bokk bay gëna yëneenta jamm kenn ku nekk lo yëna sa bop nga yëne ko sa morom ndax sayna muhammad sallallahu alaihi wasallam dafa wax ni julit bu nekk julit moy mbokam day dégg ta ñun ñepp ñu yam faya la sunu borom ndax ñu ñu ci bindu sayna muhammad lañu bindu kon da la wara sopante da wara bëggante yaay dégg ndebulante ayib jappante tayal tax yaakar na ni ñu gis ni bama ndion ci carrière am ci lamu gayne fi ngeen dañu fënd man waay ngeen dañu ba mais loolu mu dañ ma ne ngeen te mo ñu fënd quoi parce que bu bëggee jël débat bi tay ñu wax ci ki tax ñu ñëw fi ba paré ñu bëgg jël la ñu cadre ci affaire ay lamu ak ay bëré mais tax waay lamu lo gisee lamu ñu même le carrière mais no gisee lamu loolu après lay doon yaay dégg dé boma soxla nga ñew suma kër ñu tok waxtaan ma yow ci cadre lamb mais instant bi am tuddu mënu fenni yaay dégg ñu ñalal pepe salum wa ak jabotam ak ay soxnam ak ay mbokam mo sax ba afini da ngeen am yeen ñaan mën nañ xaar bi yeen ñaan ngeen am ak bay ma ak mom ñoo bokk nday ak bay ma ak pepe salum ñoo bokk nday ak bay yalla mo def lolu ndax dund nak mom lo xamanteni nit nek na sa mbokk nek sa dara jëgël lolu te xox mom lolu lolu la xex ak mom tay wallahi mom pepe salum tay lu mu santi dama koy wax man nu ma santi dama koy wax neubuma dara man tamit neubuma ko suma dara ko yalla ak yalla sama borom arrêté après combat bi la wala avant après combat bi la après combat bi sa da am no xamantene boko mel ak mbeur do bare mom sax day deug mais da ngay jeufante ba pare bon pare yalla yalla bu dogal da ngay nek ay way da ngay nek way man bëpp mbeur bo xam musna bare mom man ma dan la après sama gayen mais mbeup mbeur bo xamantene musna ma dan man tamit fuñ dajé encore jamma salam lay cheikh parce que tay dam yalla mako war mako jox ko neex te ñu ajuli lan quoi vraiment ñu mbeur lambe ñu bokk nday ak bay gayne gaay ñoo fi ne di wax ni rek mais mbeuri amul benn mbeur bo xamanteni mbeur mu safanu la mbeure fa bax wa mbeuri ay noble lan ay nit ñu bax lan fa sax deug na kilifa gu bax gi jël parol wax lolu dana tay bu kenn xép mbeur ndax bo xolé mbeuri tay ji fazo bu nekk mu ci ay doomi kilifa lan ñun ñep yaay deug fi mbeur mo fa gis say bo duggé kërëm bo gëlé di nga respecté bo nga respecté wul won mais ana yow ana man ngay gis nit ki siméku rek bo do sœur ni ngeen bu di bëré nga xol ka ri dekkal ko fum dekkul na gaay yi maytu lool erreur la ndax yalla sun borom mo nu sakku ñun ñep te mbeuri ay nit ñu bax lan mbeuri ay noble lan ay soutien de famille lan ay ñu def social lan da nga dekk ci koñ di mbeur ko am problème ci yow lay ñew imagine lool xolu nga am combat xolu nga ñaka am combat kon nak ñoo da lay waron ñaan yalla sun borom yalla arden yalla sabale barke salam muhammad wa ma soyon tay billahi wallahi tallahi mbeuri pa am ay milliards ma soyon la mbeuri senegal gep ñep pa am ay milliards gayna yow bo amé ma am way day gëna neex yaay deug tay bo amé do dem du soxlaal ken dara xam nga donc nak yalla mo ñu yamalawul joxul ñep day jox ñi tutu jox ñi waye nak yalla teral ci teranga nan gesu sen ginnaw ta xamni ñun ñepa ci bokkay bi ñu aduna andi wala wun dara ku nekk yaram leen nga fi ñëri kon lo fi am sa wërsek la waye ci bi wërsek go non yaay deug de ci sédel sa morom bi doomu adamay bo defé dekk bi xawa neex ak dool dekk bi doyna war torop ñi am dal nañ dimbali ñu ñak inshallah yalla yalla defal le barke salam muhammad kon lay wax xalé yi nga am ñoo mu jëgë ci lamb bu ñu xol ci exemple ci li nga xamanteni tan seen taxaway entre mbeureum bi wa mais ñom nañ gor goru rek parce que xamni lamb ji mom ñu ñepa ci bokkay am da ngay bëré jël sa wërsek dem sa borom ñëw jël wërsekam dem kon na sunu ki mbeuri na ci lamb gi tay dañ lay ñaan yalla sunu borom ñom manam kasse yi agga ci ñom fo xamanteni aggul won suñu xam nga ñu ay 100 millions ay 200 millions su do ki mbeuri dem bay duggal ay kasse 500 millions ci lamb yalla nañ ko yalla defal barki sayna mohammed ndax tay lolu suñu fierté la tay mbeur mu fay ko xaliss combat diog gi taxana koku fenan ay millions tay yi ñun mbeuri dañ ci wara contane ndax amana tay koku buñ ko joxe avance la ne ci ginnam ñamay japp la ñep yaay deug xaliss bobu fu nek lay dugg kon mbeur bu jotté avance ni fay ga xaliss bax yow morom beureum donc sa adversaire ak lu mara do ñanaka yalla sun borom yalla yokko
ndax bu yokoré amna ñay ñu yok ci ci naam fo wa ma sama rek mbeuri nak ñu gor goru baaxa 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 baax yaay deug fonk sen entraînement te wañu média bi wa bor mu do day wañu média wa amna fa bo fa tolé média bi ñolay wër do wër ci média mais bo tolé bo nekké ci dynamique bo xamanté mu mu ndaw nga tolu ci wër ak gën ñu xam la wañal média bi touti mais essayé bari média bi mais wër mbeuri la wa moy wañu mbeuri mais am bo gor golo amna fa bo fa tolo média fotu ko ñu lu xati la interrogé la da mais fekk nak mbeur mu ndonga dama ko fenn fu ju yaa ci media bu yagge da ngay so sax yaay deug na mbeur yi ndaw yi gëna concentré wu sen entraînement gëna respecter sen entraîneur gëna fonk sen bop ci côté ma lo la ni conseiller quoi vraiment aha jërëjë néna mi ngi jitt imnu khadima tax ñu naan la bayka ku nonu serigne fallu de mengu soodo murid yi fañ la yalla daat lay mool bay la ci cheikh fatma ma bumba siiw allah ji ci di falli loy muxtar ma ku sopp serigne fallu jogal magal ko gignani faaw kon daraw sat mas fadul azim sirib farid mubaddil bakke ku sobel bakke ku sobel bakke musa bele ki mo ngite moy wasila lor den na xewali bawan dotu jeex abadal ku sopp serigne fallilu ku sopp serigne fallilu ku sopp serigne fallilu xewal wa la lor datu la day la man ha cheikh fallu fi abadal xey ila man aba sen tane fi xamnañu la lo wax borom dul ga gaw ko def de yow yaay ki ci bok wa amdi wa ne sen bolo ma xamnañu la bayti wilayati ya yol fondu mang bobu wer serigne nga aji te mbollem ku ñu waluy la gal ga ngi ni ter ku nek ba tan ya xale ku dug ci gal baye cheikh abdou karim mbacke serigne fallu agalel mbacke assalamu alaykum ma ngi len di nuyu yeen yep di len siar di len bal wax di len bal di ñaan yalla suñu borom yalla na yalla boori jéggal di nuyu señ dat mi tok di kenn ci ñun di nit ku baax ku yof di talibé di suñu doomi tek di diko ñaan guddu fon ak guer di nuyu imam bi tok waxe mo doon tuddu xalé bi ak délégué le quartier nga xamé ñoo fi né ak bokki dañ yi fi téw yépp di gileen di nuyu di leen ciar te di leen ñaanal jamm di leen ñaanal sutura di nuyu bokk bokkam yi nga xamé ñom la andal liggéey bi mu daal liggéey muy lamb di ci jittal nak Alla Touré Djimbori bi waxay mom sama rak la sama xal ak baba ka ci ci bi nga xamé bokk na ci ñi ko daan jappalé ci entraînement yi di gileen di nuyu ñom ñet di leen ciar di nuyu señ Baye Mandiore mi tok am daal mo biir mo bu baax way ma ngi koy nuyu diko ciar ak ñima and ak ñepp nak di nuyu Ali Seydou Moore deur bi momit sama doom la sama xarit la ci di leen ñaanal ñoom ñepp seen bëgg yalla leen ko yalla defal waye dam def nga lo xamne lu reey weer wi ñu nekk ni di weer wajja da am goné ku tank muy goor bu tuddu ko Alhaji Fallou du Bakki baye Cheikh Abdou Karim ak Cheikh Modou Mousso Al Burak Events mo len indil le choc extraordinaire, le choc des titans, le choc des champions, le rendez-vous de classe mondiale. Deug Al Burak Events ya indi événement bu mag bi ya indi le choc des chocs, le choc des titans, le grand rendez-vous dimanche à Arène Nationale.